tambañu ñuy wa sénégal yépp néna len fétu li bu nexé mag ñaata japp déssa néna ma comme ni ngeen koy défé rek néna bu may sétane aïcha di dégg aziz di dégg assane néna yene mom ñetti ay wax na dëgg ma sha Allah déssane nexna wa néna da fay lacc di nga xamné moy wéru koor nga xamné bu ñëwé ñëpp dañuy daal di contane ana nañ lañ ci mëna sëyé ana nan lan ci mëna také soxna ji cëytal néna lool daf ko xawa jaaxal lool sénégal daal fi lepp yi xewé lool la wax ma nga tamba waji mo neex bis dara sa ko ko so do seek mo néna tak gi daal ci jaaxal la cëytal ba ya tak xana mo dayru lum také ba dañ ko nagul xam nga barax lu kedd ci mayé waxi mag ñi dañ dan bañ maye ñaari xalé yu nobanté makoy firé non la la koy waxal sax nit ñi mom seen nopi da neew nga japp ni bo leen di maye ci début mois de sahban ci fin bi une semaine ñu dugg ci koor gi manam man lañu yaq seen koor parce que dañuy bëggante fomé ak bari bék yenen yi motax buñu démé jaamu yalla mag ñi ta fonk ko dañ wax ni wér wo bu ci def lool parce que bëgguñu accident am yire ka taxone kat ma ngi diko fendi baraxlo diggi wolé ngay wax ak li kenn xamul ni protester sen diine la woné mais bo nu gennon fi dem ci cinar yi yoy amu fa arab saoudi bi ay bo bëgg ñu mayal motax du aram manam ni ñuy moytandiko ay sagat fi nak moytu amna xajj bu fi daan jaar bokku ta ko fi jaar de moy yu mel nonu amna téré yo xamne du téré aramal téré ko moytandiko la dafa jara xamé ci biir ndax xam nga ni koor bi mi do waxew bur bi dani goudé ak beccëk séparation de koor yalla xamu taxal wax mom bay fall la fi doon yentay day dégolé sa soxla ci lum la lew bu goudé bu ko laal beccëk bu ko laal loolu ci ko wax yoni bi sallallahu alayhi wasallam ay ba ci alcorane nak yow may tok ah goor benn jabar yi nga xamni benn nik lañ yor xam na ko fi yor ñaaya akor ben nek lañ yor ben lal ben jaba té lal bi du doubul li lal yu ndaw yoy la deng nga ko té soxla ci da teureti té yalla néna bu len dalante ci guddigi bal defé lolu ci wéru koor ben fan ñaar bi ak yonent bi di publier affaire bi ñepp ko fekk yalla néna li la bëgg ñu dem wor tay fanan guddi so ñu del ci waat gay beut lang waye ñom duñu triché ñu xey ñent bi ah joom nañ dembu de jibril sax mo ñew ñent bi waari waaw leen goor ngeen goor rek koor gi mom yagul wër kessa la jibril ne ko yalla neena amna ci sa gaay ño xani biik ñok seen soxla amnañu rapport posant jibril ñew ci rasulallah sallallahu alayhi wasallam bi muy soñi gaay ak ñaax ni leen wër yagul ne ñep goor lu jibril cipp ne ko yalla neena lim len téré won sa gaay bi ci bi goudi beut nañ langi amna ci ñom ño xamni amna ñu rapport ak seen wax ak seen tox lañ yent dar gemi gi ndax bu yalla waxé di mom ni wax ji tollé ci mom mu tiit sujud tan lay loxam ni nuy def yalla xamni stress na mu ni ko nan waxtanat ko ndax xamna ni sa gaay mënno def légui mayna len goudi ku ne am nga droit yak soxna lo bëgg def nga jëf ko entre bu nu noddé timis ba balañu noddu faja lu ci waye mëna def rek baxna waye lo ci def dal nga fexam noddu faja bu la fekk yor ñanam waye suñu xasse noddu faja nak mom ba jant bi so bu ci kenn togo so soxla ci sax di waxtaan wow soxla ci lim la lew bu ko fi def ma nga la koy waxale ni amna ci ño xamni ni yoon mayu la xam nga fini ni sa soxna am nga droit muy sang nga dem fa man na nek sa borom keur desang nga fekk ko fa mais ci wéru ko dañ la koy téré ndax bëggunu modi la problème
yow ko goor ki yow ko jigen ki kon ku nekkon ci biir nga xamni wiwu tuat ngay dund nga xamni bop mom jeexna bokku ben sangukay bi beñuar bi da ngeen ko def xeli sen dox mom fess def sen saabu de sangu tok di waxtan sañatu len ko ci wéru ko deggo ko même yéere yi ngeen wara wéccho yeen ñaar yeen sa ngi solo so xam day sol tuway borom kërëm ci sen pando yi ñu solante ni ak yu mel non manam airu wéru koor bi yow bul sumi legi joxuma sol ko bu mo sumi jox la nga sol bu jek sañ ngeen ko yeen yeen bokk yeen bokk am ngeen ci yeen ñaar ko ne confiance sa morom mais wéru koor dañuy def dafa nek en limite yu bare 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 nan tok nak waxtan sun sal setan sun télé kafré ayu waye buñ dugg mu ko ci ben domaine bo xamni dang man señ bi nangam manala nangam luy taxal sama xel ci yow wéru ko dañ koy téré lolou kon nañ ko soorale ci biir kon mom na xamni and ak sa soxna ci wéru koor budé goudi ayut da ngay tukki ni ni Italy Amérique Espagne wara dem ah ta bëgg ñu may la dañ ma may soxna ci bala ma dem kay ngeen similaire te ma son jox mako bu bokk yi d'accordé nañ la may nga fanan fa premier jour ci wéru koor xey tak sab sak ni bi dem dem tukki wañiwul dara dul aram dedet amna ci ño xam sax suru leetu xadar bi magay bi dañ koy dakk ci may ndax barke bis bi dañ ko ci def ci bir kon señ bi ma ngi koy xamal ni bu afet bu mu dis lol ci kaw gaay tak ji dul aram moy tindiku la am rapport mom aramu saye ko soxla tamat ko man na nek ci soxna la wax na bu le ñi taxawal nak dañ ko tej bunti fukki ciabe ak juroom dañ ko tej de nga nam ko ciabi sani ko geej amul gi santek sa yoy ngeen di gi santel amul telephone amul wax de nga bu wer ko sax dañ ko tera wer ko ciow waye bu le soxna mom nañ togu sen baxal ndogu yi tel ne kaftan wax de re te jam am ci keur gi bam dess lu len duggal ci yak sen ko ndax ku jige sa soxna lim la lew ba sa koor yak ñaari wer ngay fe yak wala golal jam wala ngal dele 60 personnes donte sa soxna la donte sa borom keur la may ñu len gene tek ben affaire mok bo xasse arbal ci kaaba ga ñoyam duñ ci nugu lolu soxna ay sept defna question bi Allah ma sha Allah seen bi ñeenal yalla yalla dabbi Allahumma salli wa sallim wa barik ala ruhi sayidina muhammad fil arwahi wa ala jasadi fil ajsa wa ala qalbi fil qulub wa ala khabibi fil qulub yalla yalla defal mi jam tan amin amin amin